Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. sari seytaan rajim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa habibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñoo ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla bu baax a baax a baax. ñoo ngi bëgg di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moo ñu dajale dégg nga ak tamit li nga xam ne fa lañ dajee. kon wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg ci loolu bu baax. ñu ngi fas yéene ànd ak yéen waxtaan ak yéen tuuti rek ci weeru koor bi, waaye avant loolu ñoo ngi ziara di ndokkeel di xaasal nuyoo ki nga xam ne moo jiite dégg nga seen bi ak mboolem ñu mu àndal. loolu nag dafa ñuru loo xam ne lu jafee dégg la, waaye lu nit mën a dégg la, ndax boo waxee loolu nit mën a laa wax ne la lan moo tax moom nga nuyu ko te yow ba nga nuyoo ñooñu rek xanaa doynu toon pour nga nuyu ko. waaye loolu dañ koy def nit koo xam ne dafa fekk ne dafa am martaba bi nga xam ne moom la yelloo, wala mu am cër bi nga xam ne moom la yelloo ci yow, looloo tax nga koy delloo cër boobu. looloo tax ñu gis ne tey mooy waral nga ne boo demee dëkk sàngam nag ma nuyul diw sàngam, nag ma nuyul waa dëkk ba, waaye nag diw mii nag ma ko nuyul, sëñ Xaadim nag ma ko nuyul. loolu dafay tegtal ne sëñ Xaadim am na martaba boo xam ne bu xewee ci yow la, te am na tamit wax dëgg yàlla li ngeen jot a seq. léegi nag boobaa mënoon na laa laaj na xanaa Xaadim bokk ci dëkk ba, enquête ci la dëkk ba la bokk, waaye dafa am fu mu tekk. loolu nag fekk nañ yàlla mu utiliser ko ci alquran ci ay ayat yu bëri. moo tax nga dégg alquran yàlla ne la tanazzalul malaikatu wa ruuhu, foofu mu ne weer woo nga xam ne di leen wàccee ki nga xam ne mooy malaaka yi ak ki nga xam ne mooy ruuhu. te ruuhu kuñ ci nam moom mooy jibril, te jibril moom ci malaaka yi la bokk. kon foofu yàlla utiliser na ko benn. déggaan nañ mu ne hafisu ala salawaati wa salaatil wusta, te salaatul wusta nag doon te borom xam-xam ne wutee nañ ci, mais luñ ci gën a nam mooy julli tàkkusaan. am na ñenn ñu wax loolu. yàlla ne na ngeen wëttu julli yëpp la wax. kon tàkkusaan julli ko salaatul wusta ci la bokk, waaye dañ ñëw mu seetaat na salaatul wusta, kon dafa am solo, looloo tax mu seeti ko. loolu la ñu tuddee ci balaaxa mooy zikrul aam ba'da zikru xaas ba'dal aam. kon contraire ba tamit noonu la amee zikrul aam ba'dal xaas. kon loolu mooy comme li yonent yàlla noo ko def rabbi axfir li wali waalidayya wali man daxala bayta mu jeex. macha allah kon ñu ngi dégg bu baax a baax di fas yéene waxtaan ak yéen rek tuuti ci weeru koor, nga xam ne weeru yërmande la, weeru njéggal la, te jullit bu nekk rek war na cee mën a góorgóorlu ngir mën a góorgóorlu yàlla jéggal ko bàkkaaram yi. ndax comme weeru koor noonu la mel, weer yi bëri na, yàlla tànnal la ci bii ne la bii laat boo ci defee boo ci góorgóorloo lépp loo bëgg mën na la koo defal. dégg nga kon wax dëgg yàlla bu ñëwee nit ku nekk war na ci mën a góorgóorlu pour lan, pour yàlla faaral ko bàkkaaram yi. léegi nag dafa am luñ ciy góorgóorloo, waaye nag ñu ngi lay ñaan yow ki nga xam ne jullit nga bul fexe toujours nga tënku ci benn mbir ne weeru koor bu ñëwee moom dama koy sellal defal ko ba mu normal, bu jeexee rek jeex na. non non, jullit war ta doxalee noonu. yàlla mu la bindi teg la ay sarta, wax dëgg yàlla war nga caa mën a góorgóorlu ba lim bëgg nga def ko, ba lim tere nga bàyyi ko. loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale ci lu bëri. jullit nag dama da wax ne toujours dafa war a taxawee ci lii. fii laat bu ci taxawee lii may nam ma wax bu ci taxawee toujours lu mu bëgg laat yàlla mën na koo dimbale. nit bu mu fexe ba naa ko ji dara, lépp loo góorgóorlu rek dégg nga wax dëgg yàlla gisoo sa bopp bul naa ko. xamal ne yàlla mu la bindi jox la ay matukaay du la mas a delloo gannaaw, dégg nga. waaye nag kazalika lépp loo xam ne ñëwal na rek bu jàpp ne lii moom yow rek yaa ko da nga koo mérité moo tax nga am ko. moo tax ñun ñu bëri loolu moo ñee daane. tey dañuy bëgg dara buñ ko bëggee ñu def ci suñu waar ba sonn, jotuñ ci rek ñu far bàyyi nekkaat ci leneen. waaye kazalika tamit dañuy bëgg dara ñu def ci suñu waar ba sonn ñu am ko rek nga dégg nga ne dama koo mérité na nga commencé di ci ndamu naan lii dama ko war a xam moo tax ma xam ko. te loolu julli waru koo doxee, lépp lu am rek na ko delloo ci yàlla. loolu moo taxoon yàlla ne lu tax li kay laa ta'asaw ala ma faatukum wala tafrahu bi ma ataakum. kon wax dëgg yàlla lépp lu am rek boo ko delloo yàlla, lépp loo bëgg rek yàlla mën na la cee dimbale. kon loolu moo tax ne nit ki nag toujours dafa war di góorgóorlu. waaye nag lu ñuy wax toujours mooy nit yàlla da koo teral ba pare defal ko matukaayam, toujours mu koy fàttali teral bu mu ko teral. waaye ñun moom wax dëgg yàlla toujours rek ñun ñooy doodal suñu bopp di wàccee suñu bopp di yeggalee suñu bopp foo xam ne sax wax dëgg yàlla
jortu ne jaamu yàlla war na caa mën a dootal boppam ba du fa yegg loolu mooy la qad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin kon jullit bu nekk rek war na di man di góorgóorlu ngir toujours lu tax borom bi bind ko mu góorgóorlu bay matal sart yi weeru koor na dafa nekk weer boo xam ne nit war na cee mën a góorgóorloo dégg nga pour lan li nga xam ne moom la jiitu daf ci ay bakkaar mu fexe yàlla jéggal ko ci waaye nag loolu nag na xam ne bu ko ci yàlla jéggalee bu waa man adduna mën naa baax ndax yonentu seen naaw saa sam dafay wax ne at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu képp koo xam ne dafa tuub ci bakkaaram yi nga xam ne daf na ko boobaa kooku moom dafay seet wecc dafay mel ni koo xam ne dafa am bakkaar amul benn bakkaar dama de wax ne nag weer bi nag wax dëgg yàlla woor ko sellal ko loolu dafa am solo waaye nag bul de fexe di bokk si ñoo xam ne dañuy ñëw rek dégg nga yow laa dégg nga ne mboolam ni ñaa ngi woor rek ni ñaa ngi woor bàyyi ma woor ànd ak ñun waaye lu war ci yëpp yow dafa ko si yow sa jëmm sa xoor xamoo ko kon wax dëgg yàlla war ngaa mën a góorgóorlu lu tax ngay woor buñ la ko laajee nga ne lii moo tax may woor nga xam lu tax ngay woor waaye tamit ànd ak loolu nga jaamu si yàlla ba mat sëkk nit war na di mën a fexe bu mu nekk loo xam ne bu mu ñëw rek nit ñi def dara rek nga topp si nit ñi na waaw nit ñaa ko def moo tax ma def ko waaye nit war naa mën a góorgóorlu ba bu defee dara ñu laaj ko la moo tax nga def dara mu ne lii man moo tax ma def ko waaye war ngaa mën a fekk ay nit ñu def dara sax wax dëgg yàlla yow nga ñëw nga jël sa yoonu bopp dégg nga gëstu ba xam ne lii moo tax ñu def ko loolu nag boo ko defee yàlla mën na laa dimbale ndax looloo taxoon yonentu yàlla Ibrahim gis nga ñu ko yàlla dimbalee fekk na ay way juróom di def loo xam ne yaa ngi dégg di def loo xam ne lu yàlla gërëmul la mais ba mu ñëwee dafa jël yoonu boppam ku ne xam ne ba mu jëlee yoonu boppam méttoon na dam na ba découragé na ko la in lam yahdini laa ko ne ko ne daalina mais gis nga yàlla ci matukaayam dégg nga ak ci màggaayam ak ci mat gi nga xam ne moom la mat te moom rek moo mat dindi na ko ba nga xam ne macha allah mujj na am martaba boo xam ne martaba bu kewe la te yàlla na ko wa taxasallaahu Ibrahima xalilan kon donc doomu aadama bul de fexe toujours rek nit ñi di def rek ngay def waaye fexeel nga xam lan moo tax nga koy def te jàngat nañ ne am na baat yoo xam ne yàlla bu ko ràngalee nit rek nit ki dafa am lu mérito moo tax yàlla ràngal ko moo tax dégg nañ gis nga yàlla ba nga koy ràngal lu mu ko wax inna sami'na fatan yuskuruhum yuqaalu lahu Ibrahim baatu fatan nag duwul ne nit ku nekk rek yàlla da ko koy ràngal ku day fekk ndaw li nekk jàmbaar lañ am taxawaay yum taxawaayoo macha allah moo tax yàlla di ko ràngal moo tax nga dégg ne ba mu yàqee seen yàlla yi gars yi ñu ne dégg neen benn waaye la moo tax waxul ne dégg naa benn imro wala mu ne benn waay benn dégg nga saab wala benn nangam waaye fattan la ko tuddee loolu tamit gis ngeen ne dem kon nag dañ ciy dégg ne ndaw dafay am martaba bu ñu toll si njàmbaar moo tax yàlla du ko tuddee loolu nga jëlaat beneen yàlla gis nga ashabul kahfi ñoom jàmbaar gi nga xam ne jàmbaar woon nañ ko moo tax gis nga yàlla lu mu leen wax innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan ku ne xam ne ne fidya moom mooy baatu fattar rek ci la jógee ko kon nit dafa am fu muy yegg ci martaba jàmbaar ba pare yàlla mën koo dimbale kon donc wax dëgg yàlla bu ñuy ñëw toujours ñu fexe ne ñun de gaa yi ngi woor rek man damay woor te wax dëgg yàlla lu aju ci woor sax xamoo ko yow kon nañuy fexe di góorgóorlu suñu jaamu yàlla nga xam ne lépp dinañ ko mën a xam weeru koor nag am si ay yoo xam ne boo koy def yàlla dina la ci dimbale benn war ngaa mën a fexe weeru koor lépp boo fekkoon da nga laan saraxe nga gën a yokk sa sarax ndax loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale ngay dundal weeru koor wi ci ay naafila loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale waaye tamit kadaalika tamit di jàng alquran yooyu nag dégg nga boo ko defee ci weeru koor yàlla mën na laa dimbale waaye jullit bu nekk da ngaa war a fexe muy sax si yow man daal lu may bañ a dégg mooy toujours weeru wi laat weeru màggal yàlla mën laa defal bu ñëwee laat lépp loo mën nga def ko rek bu paree nga ne pere naa toxu naa ci leneen comme sama ñenn ñu ngi koy defee loolu wax dëgg yàlla duhut loo xam ne jullit war na koo mën di ko def jullit daal lu mu war a def mooy toujours na xam ne yàllaa ko bind rek lépp lu yàlla santaane mu nekk ca lépp loo xam ne yàlla tere na ko mu bàyyi ko moo tax benn waay sëriñ daf laan wax ne mu ne aleykum bi zikri da ngeen war na leen ngeen bëri di tudd yàlla ak tamit di ko sàbbal ndax faskuruni askurkum noonu la yàlla wax fàttaliku leen ma fàttaliku leen kon wax dëgg yàlla weeru koor bu ñëwee moom nee na fexeel di ci tudd yàlla dégg nga di ko sàbbal lu bëri ndax loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale niveau yi nag duñ benn yàlla tamit mënul wax ne bind na ñëpp li mu bëgg ñëpp mel ko ñëpp mënuñu mel ne waaye nag nit ku nekk war ngaa mën a góorgóorlu ba fexe yow nga bokk si ñoo xam ne ñoom la ñuy tànn ëllëg dégg nga wax ndax tey niveau yi mënu doon benn
xale bi mënta yem ak mag bi mënta yem ak grand bi mënta yem ak mag bi mënta yem ak jëm bam jeex kon loolu mënta dem benn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga yàlla dafa wax ci alquran ne sabbih isma rabbikal a'la daf ko wax na ko yow yonent bi sàbbala sa turu borom bu mag bi ndax allati xalaqa fa sawaa moom mooy bind dégg nga waaye nag moom mooy yemele dégg nga wax bi waaye nag fan la rawante bi amee nag mooy wala si xaddara fa daa foofu la niveau yi di wëppante moo tax nga gis ne tey mën naa ñëw jàkkaarloo suñu xaadim ne ko xaadim bëgg naa nga may ma 100 francs waaye nag sëriñ bi ñëw ne ko xaadim bëgg naa nga may ma 10 000 francs wax dëgg yàlla loolu mooy wala si xaddara fa daa ndax niveau yi mënuñoo yem kii nii la niveau tolloo kii nii la niveau tolloo moo tax nag pour nga dégg maanaa bi dafa yomb da ngay gis tey ki nga xam ne dafa yore li nga xam ne moom mooy këram mën naa di dépassé 5000 francs nga gis keneen yore këram mën na di dépassé chaque jour lu mat 50 000 francs loolu dafay tegtal nekkoon yàlla moo bind waaye niveau yi yemuñ waaye nag tey yow mi nga xam ne yaay dépassé 5000 francs mën ngaa dem ba naan waaw man ni yàlla lu mas teg dafa bëri da nga wax bi borom 50 000 francs bi yaa ngi koy ñëwee te fekk na moom sax lim maanaam kemam poosam lu mu toll rek noonu la yàlla di jox muy dundalee waaye yow mi tamit kemam sa poos lu mu dal noonu la yàlla di noonu la def nga dimbale kon est-ce que mbir yëpp joroon ñu delloo ko ci yàlla ñu xam ne lépp lu am rek yàlla moom moo koy def dégg nga kon wax dëgg yàlla tudd yàlla doon na loo xam ne lu baax la waaye tamit di jégalu yàlla ndax jàmm wax dëgg yàlla mënut di wax ne toujours man naa maîtriser sama bopp ba lépp lu sama borom nekk ma nekk ci ak moom kon ba faa ma ngaa def ay erreur yoo xam ne doo ko xam kon ci weeru koor war na di ci tudd yàlla di ci jéggulu yàlla waaye tamit di julli seen naam Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu moom dafa war jullit bi toujours mu nekk ci mu sax si làmmañam di julli seen sallam te loolu bu ko defee yàlla mën na koo dimbale ba lu mu bëgg yëpp mën na di ko am quoi bokk na ci loolu nag nee na na nga ko def ci ayaamu ramadan yëpp ci fan yëpp na nga fexe di sax ci loolu ndax weer la boo xam ne yàlla dafa wax ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xam ne wóor na weeru koor wóor ci ngëm yàlla nag ak tamit li nga xam ne rafetal ko boobaa yàlla mën na koo jéggal li nga xam ne moo jiitu si ay bakkaaram yëpp kon wax dëgg yàlla kon weeru koor la maanaam damay wax ne weer la boo xam ne nit laa mën na fee profité ba li nga xam ne defoon na ko mu dabaatal moom ci ay ñaawteef mu jëm koo dabaatal ba nga xam ne yàlla dana ko jéggal mu jéem a xoolaat avenir am mu muy def ba régler ko loolu nag bu ko defee yàlla mën na ko ciy dimbale bu baax a baax a baax waaye bokk na ci tamit nay fexe tamit di bëri sarax nay fexe di ko bëri ndax jullit dafa war di sarax moo taxoon yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne afdalu sadaqatu ramadan gën ci sarax yi sax mooy ngay sarax weeru koor ndax wax dëgg yàlla lu muy di wax lu mu waxoon rek niveau yi duñ benn yow yàlla mën na laa dimbale sa poos mën ngaa mënee sa boor ba mën a dimbale koo xam ne sax moo nekk sa wet kon wax dëgg yàlla na nga koy nga dimbale ko loolu lu nekk loo xam ne lu rafet la nga xam waa da ngay xam ne yow boo xamee ne am bii nii yàlla dala koo dénk rek wax dëgg yàlla da nga mën a dimbale sa bopp dimbale say moroomu jaamu yàlla yi dégg kon yow te yonent bi ne gën ci sarax mooy si li nga xam ne mooy saraxu weeru koor waaye nag loolu nag mu ne lu tax na koy def dafa mel dem ko laaj na ko lu tax yow li nga wax ni yëpp nga diglu ko mu ne nag iqtidaa an rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu tax nga koy def mooy ngir roy yonentu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi nga xam ne ko salafu saalih ak ñu jiitu ñu baax ndax nit ku baax dañ koo roy nit da nga war a am royukaay boo ko amee ëllëg ci nga mën a defal sa avenir waaye ëllëg tamit ci ngay mën a taxaw tamit bañ lay jëmbaaram nit tamit da nga war di bëgg teg sa bët fu sori loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale boo amul lu sori loolu da nga am lu ko jege mais nag bul fexe di roy ñoo xam ne wax dëgg yàlla mënul laa yóbbu fenn moo tax ndeysaan imam man fuluti dafa woon doom mu wax ko ne ko yow kan nga bëgg ñuru ci xam-xam doom bi ne ko damaa bëgg ñuru yow imam man fuluti da ko jàjji ne ko man ba may jàng dama doon ñaan mel ni imaamu ali ibn abi talib dégg nga mu ne ko tey de melu ma ni imaamu ali yi waaye dégg nañu ci xam-xam kon wax dëgg yàlla mu ne ko yow boo ñaanee mel ni ma ne est ce que kon mën nañu dinañ la dégg loolu nag dafay tegtal la nit da nga war a jël sa bët teg ko fu sori même bu fekkee ne amoo lu sori nii da nga am lu ko jege kon nag nit da nga war a am royukaay di roy ñu baax ñi ndax yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuul wa ulil amri minkum kon wax dëgg yàlla roy ñu baax ñi yàlla mën na la cee dimbali nga faree ca baax kon loolu lu mat a bàyyi xel la te ñu bàyyi xel na lenn yàlla de fay lay def fay da ngay def mu fay la
waaye nag boo defut du la fay boo defut du la fay ndax da nga dégg ci aaya alquran yu bëri nga dégg mu naan la jasaan bi maa kaanu yaksibuuna jasaan bi maa kaanu yaamaluun daalika jazaa'ul muhsiniin jasaan wifaaqan fay rek ngay dégg ñuy def kon nit ki da ngay jëf kem ni ngay jëf rek noonu la yàlla di fayee kon wax dëgg yàlla fexeel nga lebal yàlla lu baax ëllëg bu lay fay nga mën a am li nga xam ne da ngay sedd sa xol kon nañu góorgóorlu ci weeru koor bi lépp loo xam ne mën nañ ci jaamu yàlla rek ñu fexe di ko taxawee ndax loolu bu ñu ko defee boobaa yàlla mën nañuy dimbale boobaa ba liñ bëgg dinañ ko am loolu daal moom lañ leen indiloon pour tënkal leen ko rek ñu góorgóorlu si ñun ñëpp ñaan yàlla dafal ñu tawal dafal ñu taysiir dafal ñu tawfeex nag jafe na nekkul nit ku nekk moo ko mën a am ndax lu tax lu ñuy war na jafe na baat bi nit ñi ko ci wolof yàlla dafa la tawfeex waaye nag jafe na ndax seetlu nañ ne alquran aaye alquran ba mu jeex benn yoon rek la ko yàlla indi mooy wa maa tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib te est ce que xam nga ne ba nga koy indi da ngaa ànd ak naf yu wa maa kon loolu tegtal ne tawfeex nekk na loo xam ne lu jëfee am la nit maanaam nekku da ngay ñëw nii rek góor am ko rek wax dëgg yàlla kon da ngay góorgóorlu yàlla dimbale nga am ko kon ñu ñaan yàlla yal nañu ko yàlla may bi jaay nabil Mustafa kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah